asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax yéen ñi nga xam ne rek yéen ay bàyyi xel chaîne bi leen di solution TV comme ni ngeen ko gisee nag tey seen émission seen xalaat dafa am mbégte daal di dalal Sine Bou Baye bokk ca rassemblement ex détenu tey nag moom lañu daan dalal suñu plateau fas yéene waxtaan ak moom ci la nga xam ne rek soxal na askan wi waaye tamit soxal na ñu tamit ngir ñu rek ñu daal di am ab tontu bu leer jëmale ko ci la nga xam ni bëgg nañ ko waxtaanee ni ki tey moom la ñu daal fas yéene waxtaan ak moom nag lu jëm rek ci mbirum wàllum ña nga xam ne ñoom la ñu nëbboon jant bi ci événement yi nga xam ne jot na fi jaar moo xam 2021 jàpp 2024 ci événement yi nga xam ni dafay lié ak mën naan daal Ousmane Sonko le premier ministre ndax la nga xam ne moom moo tax mbirum jàppam buñ ko jàpp dañ koy jàpp looloo waral nag ndaw yi Sénégal taxaw temb ne loolu lee du fi amee wala ñu ëpp ci moom nag Sine Bou Baye bokkoon ca ña nga xam ne rek ñoom ñoo daal di taxaw temb ne loolu lee tamit du fi daal di am njëkki tay ñu daal di koy dalal suñu plateau Sine ñu ngi leen nuyu bu baax. maa ngi lay fay soxna si. Ndeya di la wàcc sa wàccuwaay di rafetlu émission bu baax. di nuyu fi ma jugee waa Yëmbal yëpp di leen nuyu. di rafetlu émission bu baax. waaw merci beaucoup. ma lay jaajëfal bu baax a baax Sine Bou Baye ñu daal di door li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi ak mbir moo xam ne man je crois que jeexoon na parce que man jàppoon naa ne coowal 500000 ci li jëm ci mbir ex-détenu yi jeex na mais on dirait que ni am na lu ci des. am na lu ci des waaw ndax depuis booba léegi. ñenn si ñun ñu ngi topp ci ginnaaw di daw. pour jot si su ko seen 500000 ba léegi mënuñ si jot. dëgg la. ñu ngi fay dem suba ngoon gu dégg bëccëg. ñu ngi fay dem mais lu ñuy wax daanaka tegul fenn. da bëgg nañ ñu wax ñu lu leer quoi ci loolu. comme que ñoom ñoo génnoon communiqué wane ne maanaam chaque détenu dañ lay jox 500000. te ba léegi nii li ñu ko waxee woon demewut noonu. dirigeants yi daal bëgg nañ ñu génn su mel ni may mun a jëy wax ñu lu leer quoi ci loolu. attends dafa mel ni que 500000 ñu ci bëri amuñu astafurlah am na ñoo xam ne amuñu du moins. waaw ñu ci bëri sax laay amul. ñu ci bëri amuñu waaw. ndax boo mënee lim ba 100 personnes 150 personnes na jotuñ seen xaalis kon ñu bëri na waaw. wala lu ci ëpp loolu lu ci ëpp sax. ëpp na loolu jotuñ seen xaalis. te ñun normalement waruñoo yegg si fii war nañu wax maanaam lan moo waral lii lan moo tax ba léegi ñi jotul seen xaalis jotuñ seen xaalis. xaalis dafa nekkul wala lan moo xew daal war nañu wax maanaam lan moo xew. ok ñu fàttali ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel Sine Bou Baye nekk ex-détenu comme ni mu ko waxee ñaata temps nga def ci prison bi. man def naa fa 3 mois et quelque. ci ban période lañ la jàppee. période bi Ousmane Sonko bi ñu naan dina dem ci dialogue wala du dem ci dialogue période boobu nañu ma arrêté woon. ok fan lañ la arrêté exact. ñu ngi ma arrêté woon Liberté 6 lañ ma arrêté woon foofu. Liberté 6 nga def fa 3 mois. waaw ñu def fa 3 mois. voilà léegi ngeen créé ab groupe. waaw tuddee ko rassemblement ex-détenu. groupe boobu noonu bien avant 500000 yi la wala après 500000 yi. groupe boobu noonu maanaam créé nañ ko su ko ngir maanaam ñun ñi nga xamante ni en tant que ay jullit. ñu dajee maanaam su ko ngir nekkoon nañ ci ay problèmes yoo xamante ni yu métti la ñu dajee ngir waxtaan maanaam sottante xalaat ñi nga xamante ñoo bokkoon bëgg-bëgg quoi. avant la wala après. après la. après kaso bi la quoi. non avant maanaam ba ñu waxee mbirum 500000 yi ba nit ñi commencé jot ci ngeen créé groupe bi wala avant ñu wax waxi 500000 yi sax. avant ñu waxee 500000 yi ba pare lañ doog a créé groupe bi. ok après. mais du loolu mooy sujet groupe bi quoi. du loolu moo tax maanaam groupe bi du 500000 kese moo tax ñu créé ko. surtout que dañu ko créé maanaam ñun ex-détenu nii di waxtaane loo xamante suñu àq ak suñu yelleef la ñu jox ñu ko. maanaam lépp loo xamante ni maanaam waree na. àq ak yelleef maanaam. li ci mel ni maanaam 500000 ci la bokk. ak li ci mel ni maanaam kenn ku ne si ñun. avant ñi lay jàpp nekkoon nga ci si liggéey da bañ la arrêté ñàkk nga sa liggéey perte nga sa kii bari yoo xamante ni mënoo ko wax. de loolu daal bëgg nañ état bi maanaam ki nga xamante ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko. wala le président Bassirou Diomaye Faye jàppale ñu ci bu baax a baax. donte ñun ñoom lañu àndal ñun ñoo xeex projet boobu yàgg si fii. da ñoom nañu mosoo di àndal ñoom nañuy continuer di àndal ndax ñun liñ gis si ñoom gisuñ ko ci keneen. ndax lii bu amee dina am ñoo xamante dinañ ci génn di ci langaamu di ci wax loo xamante ni maanaam alors ko demeewut noonu. mais li ñu bëgg ñu xam ko mooy ñun li ñuy sàkku mooy le premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye maanaam dañoo joxe woon benn kii boo xamante ni
jox nañ ko ministre bi nga xam ne mooy Maimouna Dièye wàllu ex-détenu yeeg yi nga xamante ni ñooy blessure ak yu ci aju mais Maimouna Dièye moom nuñ ko waxee woon ak gars yi nuñ leen ko séente doxalee ko noonu bëgg nañ daal ñoom ñu jàppale ñu ci loolu quoi. moo tax à chaque fois ñun ñu ngi daw ci seen ginnaaw di def le tout pour maanaam ñoom ñi nga xamante ñooy dirigeants yi ñu neen ñoom président Ousmane Sonko Diomaye Faye ñooñu ñëpp bu ñu mënee jàppale maanaam ñu wax ak maanaam ñu xool nuñ kiyee ak Maimouna Dièye ba mu régler problème bi quoi ndax man jàpp moo ne lii affaire war na yegg si fii ndax ñun ñoo wax jubal jubanti kon bu ñu waxee jubal jubanti si biir jubal jubanti gi ñu gis si loo xamante ni maanaam ay lënt la quoi ñun war nañ taxaw ne ñun ñoo doon xeex projet bi ba mu yegg si fii waruñ ci nangu kenn di ñu yàqal président Ousmane Sonko xam naa ne yëgul lii mais bu yëgee lii normalement war na ko lijjanti. voilà bu yëgee lii normalement war na ko lijjanti mais seeni ba léegi ci mbirum 500000 yi parce que bëgg naa xam tamit ñaata personne seen rassemblement boobu ñoom ñoo jot ak ñaata ñoo jotul laa ñoo continuer. suñu rassemblement bi plus de war naa la 124 personnes ñu ngi ci échange bi waaw 124 personnes ñu ngi fi ñi ci jot mën naa la wax foofu ci groupe bi noonu 100 personnes actuellement mën naa la ci groupe bi noonu 100 personnes jotu ci mais ñu jotul carrément ëpp na 100 personnes. mais ci groupe bi nekk ñun actuellement nga ne groupe bi ñaata nit la. 124 personnes 124 personnes la. waaw léegi ñaata nit ñoo jot. ñaata nit ñoo jot moom instant bi ci groupe bi. waaw mënuma lay exiger ne ñii ak 124 personnes nangam ak nangam ñoo ci jotul. mais lu ma la mën a xamal mooy. 100 personnes mën naa la jotuñ. ci biir groupe bi. ndax am na si ñoo xamante nekkul ci biir groupe bi. am na si ñoo xamante ni ñii jaar nañ ci yoonu Nicaragua bi ñii jaar nañ fi ñii dem nañ fi ñii amuñ téléphone pour wax ci WhatsApp ñii amuñ kii am ñoo xamante ni dañoo jàppoon ñoom yaakaar nañ ne maanaam bu ñu ñëwaat wax ci affaire yi li leen daloon da leen dalaat moo tax ñoom amuñ kii pour ñëw wax ci loolu mais mën naa leen wax ñu jotul suñu groupe boobu noonu mën na 100 personnes. léegi comme que jotoo leen ci koppar bi est-ce que dem ngeen fi nga xam ne fan ngeen war a dem pour jéem koo joytu. waaw ñun dem nañ fi ñu war a dem ndax. fan dem nañ ministère wax ak ñu fa nekk bu ñu waxee ak ñoom nag mooy maanaam yéen li ngeen di joytu lii ak lii la ñu ne leen waaw dem nañ fa def délégation délégué ki nga xam ne mooy sunu frère Massar doyen Massar. maa ngi koy nuyu de passage ak Yaya Coulibaly ak ñoom Dóor waar Ibrahima Diagne ñu ci aju ñoo ñëpp maa ngi leen nuyu de passage. mais dem nañ foofu noonu wax ak ñoom ñu wax jox ñu wax jox leen. fan ngeen dem. ministère bi waaw dem nañ foofu wax ak ñoom li ñuy wax mooy dans une semaine bi ñu wax ak ñoom ba tënk li ñuy wax mooy dans une semaine di ngeen jot seen xaalis yéen ñëpp wala ñu ci ëpp di ngeen jot seen xaalis mais di booba léegi bi ñu jógee foofu. depuis kañ lañ leen ko le 16 le 16 passe dem nañ ko le 16 avril. waaw le 16 non le 16 ban mars. le 16 mars bi passé. wala avril. le 16 mars bi passé. ok le 16 mars dem nañ fa. kon du ci mois bi. weer bi depuis 3 mois ñu ngi daw ci ginnaaw. ok avant Korité bi ñu ngi daw ci ginnaaw ba léegi. dem nañ foofu nag bi ñu demee. wax nañ jox ñu wax jox leen. liñ tënk foofu mooy maanaam dans une semaine yi ñu bëri leen jot seen xaalis. de groupe bi nga xamante ni mën na 100 personnes nga envoyé lundi lañuy wax. ne ba semaine bii ñëw di ngeen jot seen xaalis lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi vendredi si ngoon ay vers 19h50. ñu envoyé lu mat 11 personnes arrêté. envoyé nañu 11 personnes. 11 personnes arrêté léegi plus de 100 personnes ne ci groupe bi wala plus de 60 personnes demoon nga envoyé 11 personnes ba pare di boobu léegi waxaatoo dara. delluwaat ngeen fa. delluwaat nañ fa. kañ. temps yi ci ginnaaw jàpp ma date na mais delluwaat nañ fa ba ñu demee. ñu dem place indépendance pour maanaam def rassemble dem foofu. place de l'Obélisque wala l'indépendance. place de l'indépendance. place de l'indépendance ok. dem nañ foofu pour wax ak maanaam pour def délégation dem foofu waxtaan ak ñoom maanaam laaj leen lan mooy problème lan moo tax ba léegi kenn ci jot seen xaalis. ñi bëri jot seen xaalis mais li ñuy wax mooy jotuñu yegg sax foofu noonu ndax benn waaj bu ñuy wax Diallo Ibrahima Diallo lañ koy wax. Ibrahima Diallo. mu yor wàllu communication xamu daal. ok Ibrahima Diallo waaye. Ibrahima Diallo léegi moo ñëw foofu waxtaan ak ñun léegi ñu dem mu dalal ñu ci bureau ñu waxtaan foofu noonu waxtaan ñu lii yëpp mën na ñàkk waaw comprendre ne lii yëpp mën na ñàkk ñu waxtaan ba tënk suñu kàddu mu jël suñu données yëpp. moom Ibrahima Diallo waaw nee na dina ko jébbal Maimouna Dièye xam nga léegi nag ñun ñu doyloo ko comme que ñun projet bi moo ñu boole. Ibrahima moom fa la ñëw. Ibrahima fa la ñëw place indépendance fekk ñu. yéen a ko woo wala.
woowuñ ko de ñun dañoo man dama ñu joon jékki-jékki rek gis mu ñëw xaw ma fan la jugee comme ran comme que ñun maanaam yàq taxul ñu jug defar moo ñu tax a jug dañu ñoo xeex projet ba mu yegg si fii te dañ kon ne di ko gunge comme bu ñëwee moom en tant que suñu frère moo xam ne moo ñu jiitu ci affaire yi wax ñu nañu seen problème yëpp dinañ ko régler waxtaan ak ñun ba nga xamante ni maanaam lépp ñun dooleel nañu waxam après nañu affaire yi mën na yem fii ngeen dem waaw après ñun lii problème yi dinañ ko régler jusqu'à présent dara amu ci waaw léegi ba léegi nii waxuñ ci lu leer léegi daal ñun li ñu bëgg a xam moom mooy ñoom lan mooy problème bi lan moo tax may mun a jëy na génn wax ñu maanaam lan mooy problème bi ndax buñ la dénkee njaboot ne la ñii war nga leen jox lii ba njaboot gi génn di jooy xam nga ñun ay bañkat lañ tey ñoo jëmu ñoo doon xeex affaire yi projet bi buñ koy xeex xaalis taxutoon dara xeex taxutoon mais buñ demee ba heure bii nii maanaam ñu wax ne dinañ jox chaque jour ni 500 000 famille martyrs yi dinañ jox 10 millions xam nga ñu bëri si ñun yaakaaroon ñu bëri ñu nga xam ne bokk si ñun yaakaaroon nañ affaire yi jeex na alors que ñu bëri jotoon seen xaalis léegi nag ñun yàq taxul ñu jug dara. mais dama gis nga envoyé ma benn capture boo xam ne Wave la envoyé la retiré. waaw dafa am benn. boo mënee expliquer. dafa am benn waay boo xamante ni ci ñun la bokk si suñu biir la bokk. moom avant Korité. dañ ko envoyé woon kii am mun naa le 11 avril. ay 19h35 la capture bi. léegi moo wax ko nee na dañ ko envoyé xaalis ba pare mu dem di ko retiré ñu ne ki la envoyé woon xaalis bi retiré waat na ko. ba pare ñu ne ko dinañ la ko envoyé waat. te kenn envoyé wu. ba léegi nii moom jotu xaalisam. te mën naa ne loolu war na mën a ñàkk quoi. dañ ko envoyé retiré waat. dañ ko envoyé waat retiré waat ko. loolu tamit yéeme na. waaw loolu moo ñu jaaxal moo tax suñu xel xaw a ñaaw ci affaire yi. bëgg nañ daal Ousmane Sonko mi nga xamante ni mooy suñu njiit te moom lañu topp ci lépp. mu génn jàppale ñu wax jàppale ci loolu. comme que moom moo fi teg kii da xamuñ yan cause moo tax mu teg ko fi. ok mais en dehors de tout ça parce que message bi jàll na te am na njort ne autorités yi lépp luñ ci mën dinañ ko ci def mais Sine. ne ça noonu la. waaw voilà ba ngeen di xeex dafa am lu tax noonu ngeen di xeex. non non benn cause bu noble. mooy libérer le peuple sénégalais wala libérer Sénégal. mais suñu demee ba mbirum koppar bëgg maanaam ñaawal diggante bi est-ce que mën nañoo njort ne kon lii moo taxoon ngeen di xeex. non mbir koppar du ñaawal suñu diggante ndax ñun xeexu ñoon ngir xaalis ndax jamono yooyu noonu bu nekkoon Idrissa Seck wala kenn si homme politique yi ñoo génnoon nañu kaay ma jox la 500000 nga xeex wàcc suuf le terrain. du ñu génn ndax xaalis taxu ñoon xeex ñuy xeex mais buñ génnee ba ne chaque détenu dañ lay jox 500000 may mën a jëyee moo def communiqué boobu wax ko. comprendre comme bu waxee loolu maanaam suñu famille ñu ëpp si ñun. wala ñi nga xamante ni dañu amee ay bor dañu jàpp ne kii jot na si xaalis ba la tëdd ci. ok wala suñu famille yi nga xamante ni ñoo doon ñu jàppale si suñu ginnaaw di ñu défendre di ñu daw guddeeg bëccëg suñu ginnaaw di ñu sus ko bu ñuy am jàmm buñ déggee loolu maanaam dañu wane wuñ ne jot nañ xaalis bi 500 café Touba sax kaas gars yi dañ koy partagé waxuma la 5000 gars yi dañ koy mayante kon 500000 normalement ñun sëb bu ñu ko jotoon ñu ci ëpp si ñun dañ koy fajoo ndax ñu kenn ku si ne si ñun mën naa ne mu ngi doxaale feebar boo xamante ni bu métti la boo xamante ni mooy loolu. te foofu la lale. si kaso bi bu nga génne si kaso nga ko tàmbali sentir. ok voilà mi ngi noonu parce que am na ñuy wax que ni xaalis moo tax ngeen ni xeex xaalis a tax ngeen ni kii affaire yooyu la mais li nga leer raw si tamit dafay am solo parce que société boobu la ñu nekk. non xaalis taxul ñuy xeex ñun wax naa la ne. voilà bu xaalis taxul ñuy xeex duñ génn naan homme politique ku ñu fayoon xaalis duñ génn naan ñoo ngi xeex ndax bu ngay génn sa bakkan mën na ci des ndax ñu ngi ñi si seen bakkan des gënuñ leen. te dañu doon xeex ngir Sénégal am jàmm ñu mu nekk ci jàmm du question nag xaalis moo tax ñuy xeex. voilà lu taxoon ñuy xeex mooy libérer Sénégal. merci comme beaucoup bu demee ba toll fii war nañu kii quoi. dëgg la am na solo bu baax a baax Sine bu bàyyi ma lay jaajëfal bu baax. ok ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la rafetlu émission bi bu baax. di la kontaanee bu baax ndax lii li ñuy nangul nii am na ñoo xamante ni maanaam nanguluñ ñu ko. di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci wax di nuyu sama papa ak sama mère di la nuyu gars yëpp. di nuyu rassemblement bi yëpp. merci di leen baalu àq.
am na solo bu baax a baax seen bu baay ma lay jaajëfal bu baax Solution TV mën naa ne seen kër la askan wi ñooñu fi daal di teg képp koo xam ne rek am nga looy joytu ak lu mu munti doon boo ñëwee fi rek incha allah dinañ la daal di déglu na mu waree di jaajëfal Cheikhouna mi nekk ci régie bi ak képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñu bàyyi xel di leen joxaat daje ni kala ak jàmm incha allah.